Assalamu alaykum mbokk internet yi ñuy sétane di ñi safo sa su nekk tay nak dañu doxantu ci fi ci ciaro yi fassiyene waxtaan ak yeen ci lu jëm ci gal lu ñuy def ba défar gal ak li ñuy dacc ci gal yi ma fassiyene ko and ak sama cameraman bi duggu ci biir ndax ku wax geej wax gal ñu and doxantu jël li ci biir ñoon fekk la ci tatu gal ñu bëggoon xam gal gi kan moy gal gi ñu ñoko mom mais man ma ngay liggé quoi man may serpenté bi wa ma ko don daj quoi mais ñi ñoy def entretien ñom ñoko mom ñu bëggoon xam tamit lan ngeen di dacc ci liggéeyu gal gi ndax amna difficulté wala dét waaw amna difficulté parce que liggéey bo gis mom wax deug yalla du ñakay difficulté quoi amna risque yu sa am tamit waaw mais ki man nga ñu risque man ngeen ci citel yenn ci risque waaw parce que mool nga yor ak signal des fois mar rek la dal yoy nonou mais tamit dañuy comprendre ne suñu métier la rek ku nekk ci li nga nekk ci gay gaño quoi waaw ci nga am jafé jafé parfois dañ fi fekk différentes gal le gal gu mak ay gal yi ndaw ñu bëggoon xam ndax yépp ño bok lu ñuy def non bu dé gal yi ñom ñoy fi la tourner quoi comme gal yi ak yi mais bu dé yele ñom félé félé lañuy yor malu ciasi wa pré bi ñoy yeur mbali fi la tourné quoi ko ni gal ni geej ndax ñi nga xamanteni ñoy gaddu gal yi nga xamanteni yeen bu ngeen ko défaré par dugg ci biir ndax ñoomi dinañ am ay difficulté ñu rencontré ci biir wala waaw du ñaka parce que comme lima la wax rek ku nekk ci li ngay liggéey ci ngay amé jafé jafé mais jafé jafé am ci kaw jor gi amul ci geej jafé jafé am ci kaw jor gi mom amul ci geej wax deug yalla té gaay tamit bu nekké ci gal danaka yow yow mi tok fi jolé gëna ésé wu dañu melni ku nekk seeni gër danaka dem ci gal yi tok ci gal yi sax moy ni gënal tok ci kaw jor gi mais dégg na amna xaaliss dé waaw amna amul parce que des fois dina neex des fois amul miti quoi parce que surtout bu fi botay duggé botay yi des fois buñ fi duggé moy mbaldri li wax mbaldri buñ fi duggé des fois dañ ñuy sonal bé jëni wara ak ci fi pour gal yi diga nopani ñom ñokay dogalé ci kaw waaw des fois dal jafé jafé dal lañ ci am yeen soxla ngeen ci benn nimbal bu baax kay xana gouvernement bi sax xamna ne soxla lañ ci dimbal mais dañ ñuy bayé ci biir rek dañ ñoo négliger quoi xam est ce tamit wote ngeen ci wax ngeen ci pour ñu jappalé len ay yoon yoon kay ay yoon yoon ministre bi sax bu jëme fi lañ kay wax mom ta tafes gu mu dem tamit danaka jafé jafé yoy la Sénégal dal ñepp képp kuy liggéey ci walu geej jafé jafé bobu dang kay am ba ministre bu ñëwé sub dëkk danaka lool bokk na ci li ngay ñëk wax ciseau bi ngay ñëk wax yeen yeen jafé jafé ngeen wara am ci geej loolu mala wax non mom moy jafé jafé bi mais ñun bu dé man cadre bi mané walu bi mo nekk instant bi jafé jafé bi no am moy que comme gouvernement bi bandey ndal liggéey gal yi instant bi té na nga bu la kenen nga manatu la ñëw normal lan ka daan amé manatuñ ka amé nonu légui serna xam nga serna ba bari gisato ka faf bi ñu bëggona xam tamit ndax sa metti mi mus nga ci dund ben difficulté bo xam tane do ko faté muko waaw ma sa ma sey dund lo xamantene ni mom ci jamono yi la danaka xam nga loolu mom wax deug yalla duñ ko faté ñum du mané man sax mais wa ciaré duñ ko faté quoi duñ ko faté mu wa parce que sunu yena dom comme niñ koy waxé ño demone ci yéej gi lu mot 6 personnes ba légui ni ken gisu len ba tay ji ni ken gisu len lu mité su ñun quoi lu mité wala su ñun lolu ci ñaata temps lay toll moment bi def na 3 mois waaw su bu lay def tay la def 3 mois tay la def 3 mois bo ba légui ñu ngi ci yéej gi ken gisu len déggu ji len tamit xam nga té tamit solo non gouvernement bi jappalé ñu ci côté bobu quoi jappalé ñu ci côté bobu bu baax parce que tamit man gal gi ci ñëkkona dem gu maggi man maka mo won mais dama ka alé won quoi waaw dama ka alé won gu ndaw gi borom mu ngi ci biir dëkk bo feulé quoi ak matériel ak ñi ci demone nonu xam nga lolu dal lu mitti ci dëkk bi la doyna war
doyna war trop quoi doyna war ta batay amulen ci benen nimbal amunu fi ben nouvelle amunu ko ci ben amunu ko ci est ce que meunu ñu xam ñaata nit ñoo nekkon ci gal gogou 6 personnes lan won 6 personnes lan won ah parce que 3 personnes yi ñom ñoo demone quoi les yenen 3 personnes yi ci gal bu ndaw dem di len séti ñom tamit ñu dem di séri ñu wonu ba légui affaire bu gëna metti ci deug bi waaw lu doy war la ci ñun dal waaw ba paré ci lu ñu xalaat bok gouvernement bi day yéxu ci genre yu mel nonu quoi parce que des fois bu amé ñun ñoy jog ak suñu moyen bop xam nga di sonn quoi ñom ba la ñoy jog des fois day yéx quoi mais bu ñëwé lim ñuy gëmlo moy ka demone nan demb wala demone nan tay affaire yoy té tamit man pour man bok bu doon tuba bi sur le sang bi affaire bi amé ñom ci lañuy juk quoi parce que dama sétane ben documentaire europe am pitax mo tong ci gaw fi li ni ciang sini rek mais sen ambulance yepp a ñew sauver pitax mi ce gaw am pitax lan manal lolu ma sanit quoi parce que ba kërëm nit mo gëna fort gouvernement bi dal ba gëna ñu mel non bu amaté ñuy téla juk parce que tamit lolu yu metti la yu ni jagontel yu metti la waaw lu metti ci dëkk bi la parce que danaka sax anay mo am wala sax 2 ans day am da fay am waaw ba paré ñu waxale ci machine yi tamit motoru gal yi ñu wañi ga nax yu mel non ligay andi lu bari motoru séri la parce que da ngay obligé machine mu magget bi nga yor mom ngay yobbu danaka mom mo lay sankalo parce que mëno jël ci machine bi parce que sérna waaw fi barina fi ñoo xamantene ni bëgg nañu ay machine yi bes mais machine yi sér mënuñu sey jot waaw gouvernement bi tamit bëgg nañu yappalé ñu ci côté bobu baax té côté bobu xalaat naané bu fekkone dugal nañ ci seen loxo bu baaxa baaxa baax yu mel non man na wañé parce que problème yi yi dal gal yoy yi ci ëpp problème machine lay doon té machine yi ni yor danaka day xawa yagg mais yow do am moyen yoy jënd machine yi bes bay la nga tagato waaw di son la li gërum ak sama gaay ñi mom yagna ma ak ñom quoi samay grand lan ñom ñewum ak fouf mais bu ñu and dañuy melni morom bo jekki won rek ñew fi fekk ñu ma bané zambala da ngay yaakar né di doon ciow sax mëru am waaw di leen jaajeufal dal yeen mo ay borom baax ngeen quoi parce que lu melni yombul parce que fi lañ dajé yeen ni rek ñew mëna tok ni waxtaan ni ensemble waaw leen jaajeufal bu baax ñu lay jaajeufal yeen ko deggando di ngeen li wax ci gal yepp li nga xamanteni mom lañuy dacc ci gal gi ak li nga xamanteni ni mom lañ ciy fré ak difficulté yi nga xamanteni mom lañuy jankontel sa su nek degg ngeen ko ñoko deggando jaa ngeen jëf